nunu mala hip but tigana ne rohi den kota ka buya but ka kota ka mai la tuda ma jale na paski description bin ma jox yeb mai la yu mage wax ay yo ray ñu won na fi am rohi ban rohi rohi kamara yo mai mak yo tipi ba nga neku dara be legi nga ko egati tanga vere man nga yeb yo mai who do you think you are Hey, Mother! Hey, Mother! Mother, man, you're a man! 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 Jamala c'est tet té mom ya hana trop wa ay da kan ko rawale té man sa luma ci genan na xari ay da daf ma jay gaw ye man daf ma jay gaw trop sa rohi nga xamné ñewongul mu nan ma rohi ñewon na man tamit naka la nekké ngaka ni bi mo ma fi bo aw lu ñu ki tamit so nekké ci problème boy ko so ñi boy su la dalé ru dé helat sa Good. Please exit. Waye mbay dalal ye donale ci jël be ne gor nga jël sama toye gor amna sa morom yo xamne yi te ñu am ñenti jabar alcorane me ne ko ta am ñenti jabar ne non na ne te man nga waxtane ci jabar nga xamal ko lepp na am nga ñaare balam ko dugg ci biti ogu lu la def yo man waye yo lepp ya ko def Qu'est-ce que tu as fait? Wa onko la ma sa lolou nu fum nekani passen way man luma leena ñaan law ak may ñu way traina pour wax ko mom jël na pack fum nekani ay de mo gëna mer gay ne right now luma waxe yow ci bi ko xamoo lan la plan ñu jax nga ma torop te gis nga li nga wax non deug gu mat la fi lay nek ay di bagante ah di dama ka ñew limuy def ñu wuj dara ah gol da ngay am ci ñu lo nga ma lol Ah, lo ngo ci dara ko ko bo ma deggalon li yob dou la ci don dal waye ci biti mo ñew wax sa jabar te waru to won
ya warono tok ak mom wax ko lama la wax wa amal lima jaxat sax ha ko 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 wax ko mo do mo ban tamam kan ko way nak way de nga yex nga warono gaw waxon nan ko ko di ya legi ni man ndax lañu def ha lo ya ci legi moy def anun koy xamuy noy def xaar mën na am ku démé yaayam buñ jëlé mat waayam comme yaay ay do fa fan ay da ma xam dé ay da fi ma xam baax ayo yo war nga wax dugg nga problème dé on ko yotam eh sen yefi ñak fayda yi ni bokuma ci dama am ay murado yu ma wara dox damaay dem dé please Salam alaikum. Wa alaikum assalam.